ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonente bi sax duna warees ko tënk ndax ci moom rek lañu sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi dima gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa te kon bu ngeen ñëwee sax bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen ci delloo njukkal ak ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dundub yonente bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du soreek bu yoroon askoor ñu di tànk kon lu nu mën a leeral ci dundub yonente bi noonu rek laa ko jàpp kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàpp li ci nun lu toll ni li teew di ñaan yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp rawatina ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatug waxtu yi nag ak xati jamono tax na lu bari ci ay war-war yu war doomu aadama bi mun koo def li doon ay warteef ci moom sax du ko mën waxuma la nag ca doon leneen loo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàppe waaye nag bi may nattable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñoom leen ci sant bu baax fas ko yéene mottali di ci ñaanit ndimbalul yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ni lu ñuy yëngutul ne rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam moo tax di ci yëngutu yàlla moom rek ay buur benn buur la tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëg ni yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam waruñu ko bokkaat ak kenn yonent yooyu nag dafa dem ba mottulee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi taxaw akuk farloom ak i coonaam ci jubal mbindeef yi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantub ngëm fenk ci àdduna bépp leeruk alxuraan yi tasaaroo fépp ñi dëkkee ci dëkki taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer googu yi ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi ñu xamee nag ni nit ab jaam mënta am ak texe mukk muy tey ëllëg mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa allah wax na ne wa man yutii illaha wa rasulahu nudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim dellu wax ne wa man yaasi llaha wa rasulahu wa yataadda xududahu nudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yenenteem danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci taxe comme mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci àdduna ak alaxira mooy muccug nit ki ci àdduna ak alaxira yàlla dafa bind doomu aadama bi ngir mu jaamu ko
ni mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla mi ngi amee ci topp yàlla topp ab yonente ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer lekk rek day tekki loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca jëf joojee donte ak jaamu yàlla da ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo waxaat ci xadiisu ñuy wax Irbaad ibnu Sariya radiyallahu anhu wax yonent bi def na waaraate woowu sunuy xol jàq na ci sunuy bët sotti ci ay ranxoñ ñu ne ko yonent bi dafa mel ni sa waxtaan wi di waxtaanu kuy tàggoo la dañu bëgg nga dénkunu mu ne nu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ak ku leen mën a jiite daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashid ma wóotu na ngeen ko téye bu dëgër delluwaat wax ci beneen xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ngeen ji gën ci njub gi gën ci njub yi mooy njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni it li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawara la jëm biñ bëggee nag topp sunna si yonente bi ci jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel gu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ boroom xam-xam ñu gëstu woon ci gëstu yu baree bare juddu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon namte ak faatug way juram bu jigéen yar gu ko maamama Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gum fekke woon Harbul Hijaar ak fekke gum fekke li ñuy wax Hilful Fudul ak na mu daan doxe jëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dence soxna Khadija ak atteloo guñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan déggee jëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu danañ ko gàttal leen lu ci ñu jaar ci bu defee ak dégg ngeen cay am ndax lu ci dana dafa am lu tax wax ko kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak itam mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib moom di doomi ku ñuy wax Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaan ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Ma'ad ibnu Adnan ibnu Udad yonente bi moo daan def bu masaan lim ba agsi foofu yi da daan wax ni kadaba nassaabuuna askanekat yi nag fen nañu kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukkeel ma boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu ndeyam di Aminatu bintu Wahb moomu Wahbu ibnu Abd Manaf bun Zahra ibn Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef lañu woon ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la yeneen tur yu bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah almaaxi wal aaqib wal muqaffa wa nabiyu rahma nabiyu tawba nabiyu malhama
alfatih wa taaha wa yaasin wal mustafa wal rasulu wan nabiyul ummi wal xaashir. am na yeneen tur yu dul yooyu ndax am na ñu koy lim ba ci ñaar seen tur. téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci turi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar naa ne ku ko doon wàññi war naa mën a àgg ci limu ñaar téeméer. juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tombub ñaareel bi. Abdullahi mi doonoon way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon a fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool. dencal ko Amina bintu Wahab. Amina bintu Wahab moom mu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci néegi Quraysh ni. bi mu ko dencalee mu ëmb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag ginnaaw bu mu ko ëmbee diir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba. foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah. foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar. jamono yooyu moom Abdullahi mi bàyyi yonente bi mi ngi toll ci 20 fukki at ak juróom. kon yonente bi mu nekkee ci biirub ndeyam la baayam faatu. baayam bi muy faatu ngi toll ci 20 fukki at ak juróom. ñu denc ko foofee ca Yasriba te Yasriba mooy fii ñuy tuddee Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. bim demee ba ëmb bi mat mu jur jëmm ju tedd jooji. mi ngi judd ci bésub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci at mi ñuy wax atum ñaye xamul fiil. atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraha dafa doonoon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu doon fa jaraaf ju ko fa nekkal. moom dafa amoon xalaatu ni danaa tabax benn église boo xam ni église boobu bala maa bàyyi aj gi arab yi aji ca Kaaba ga danaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko gi ca Éthiopie. bi mu tabaxee église bi nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu mu wax loola naqari ko ak donte sax booba diini islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi war maa lool la lu ñu fonk la naka jëkk. bi mu déggee kàddu googu kooku wax ni ko danaa la tabaxal église bopp bala maa bàyyi dama soppi ajug arab yi mu jëm si fi. bi ko arab boobu déggee loolu moo ko naqari bi église bi àggee bañ defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq. am na ñu wax ni dafa dem dox fa aajo ci guddi ci heure guddi. biñ xëyee Abraha laaj ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi ajug Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñëw def fi lii. Abraha daal di ci gën a am lu ko naqari ne kon bala maa bàyyi sax jëmmee Kaaba ga laay ma bu fa toj ko mu jeex. ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme boobu nag dañoo wax ni ay ñay lañ daan fab muy jiitu ci kanamu arme bi. xaj na sax ngir tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xaj ñoom tàggatoon nañu yow salaam mu jóg ñëw gis si Abraha ndax dafa mel ni ñëw gi mu ñëw ba jege Màkka jàpp jër ga du mu lépp rek lim ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom. Abdul Muttalib ba mu ñëwee wax nañu ne bi ko Abraha gisee am na war ma jum ko jox lool. buur la nguur gi nanguwul mu di ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk lal waaye war ma jum am ci moom it mayu ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog ak moom ci suuf. daal di koy laaj ni ko lu doonoon sa itte. Abdul Muttalib tontu woon ni ko dangaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur moom laa ñëw ngir di ci sàkku ndimbal ci nga delloo ma ko. nee na Abraha wax interprète bi doxoon seen diggante ni ko nee ko bi ma koy door a gis am na fu ma ko tegoon ci war ma waaye nee ko war ma jooju dañ. ba mu ko waxee Abdul Muttalib ni ko ana lu ko waral mu ne ko nee ko damaa jóg ngir màbbu si néeg boo xam ni ay baayam ak i maamam moom la ñu gëm ma jàppoon ni bu ñëwee ci loolu la may wax moo koy gën a itteel waaye ñëw gi mu ñëw di ma wax ci mbirum ak jur gu ma jàpp ci la darajaam waaye fe ci man
nee na Abdul Mutalib ni leen nee leen ko jur gi sama jura maa ko war a lijjanti bu dee néeg bi mu jóg ne daf koy màbbu si nag dafa am borom bu koy aar bu dul man bi mu waxee loolu Abraha ne dafa am beneen borom bu koy aar man waaw mu ne ko baax rek kooku maa koy xaar kon daal koy delloo ak juram ni ko maa ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala déet ci biir loolu bi mu ko delloo ak juram ginnaaw bi la jóg nag jëm ca Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer yu ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xamante ni da leen a jaaxal lool ba di arme ba dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañoo daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bare bari léegi at moom mii nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil fa ja'alahum ka asfin maakul sar woowu wi ci Abraha moom yi la wàcc at moomu la ñuy tuddee atum ñay yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xar baax googu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ni lu rëy ku rëy mi nga bëgg a feeñ ci jamono ku ñuy wax Mahmoud amoon xam-xamu fëlëg nattale na xaamul fiil atum ñay nattale na ko ba gis ni mi ngi tolloog 20 fan ci weeru Nisan te mooy avril ci 571 ci juddug Isa wax na ne 20 fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddug Isa mooy tolloog juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon fi jant bi fenk ci guddi 10 fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal ci penk teg fajar fi fajar di fenke foofu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee àdduna bu mu gënee àdduna yaayam Amina daal di yónni ndaw ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad mu mel ni yàlla moo ko ilham yenkiwal ko tur woowu mooy Muhammad waaye tur woowu doonul wu siiwoon sax ci arab yi jëkk Muhammad jëkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na nag ñu ko tuddoon waaye ñu néew lañu yaakaar naa danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon jëkk yonente bi ba laaj nañ sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw ana lu tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyi ko fi di ko tudde tur yi mu ni dama bëgg mu doon ku ñuy sant ci suuf sépp maa bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax ma tudde ko kon turu gaat nga la Muhammad mooy ku ñuy sante ñu lekk gaat nga boobu laa ci jublu ana num nàmpe woon moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa bokkoon ci aaday arab yi ñuy wuti ay nàmpalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu mu nàmpee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñawe daan wax ni dëkki taax yi dafay gàttal am xel loolu lu ñu gëmoon dana ko jekk moo tax gone gu musaan juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nàmpukat yu ko nàmpal ñu daan nàmpal loolu moo doon seen aada yóbbu ci badim ka ko jëkk nàmpal Suwayba lañ ko daan wax Suwayba moom nag nàmpal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñu wax Halima bintu Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nàmpal ko bi mu ciy jot dafa fekkoon mu doon ak faqir doon ku ñàkk alal moom Halimatu Saadiya moom yi waaye ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diir ba mu fa am jur gi mu amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmukaay yañ daan sàmme it daal di dolliku naataange lool xéwal yu baree bari fekk ko ci biir nàmpal googu mu doon nàmpal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yor na ko ba mu toll ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi baayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moomu la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moom xam-xam tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci ishaaraat yi feeñ ci mbiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay tegtal yu yéene muy Abdullahi mi doon bàyyam rek dafa tegtale tawxiid
dalilu tawhid la yaayam Aminatu la tudd mel na ni tegtalub amaan la li ummatihi maanaam kóolute gu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaxira léegi turu Aminatu boobu tegtale na ko Suwayba mi ko jëkk nàmpalit junjub as-sawaab te mooy ab yool feeñ na ci Xalimatu Saadiya mi ko nàmpalaat ginnaaw bi it alxilmu wa saad feeñ na ci te mooy ak lewet ak texe baraka la tuddoon Ummu Ayman aw daa ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman barke feeñ na ci yumnu al yumnu wal baraka feeñ na ci